baax waroon na fekk ñu càmbaraat julli bu baax xool ni nu koy defee ak ban résultat la jur ci ñun ndax li muy jëriñ mooy jaam bi jëriñu waaye julli wuñu rek pour julli rek nga xam ne bu waxtu wi jotee rek nga julli mu jeex déedéet nit naanul garab parce que day naan garab rek day naan garab parce que daa bëgg a wér day naan garab ndax dafa bëgg a wér waaye nit du naan garab pour naan garab rek doo naan garab tamit parce que dama feebar rek di nga feebar naan garab waaye li tax ngay naan garab gi ci feebar bi mooy da nga bëgg a wér bu demee ba garab yooyu fajatu la nga soppi wut yeneeni garab li ko wuutele ak julli nag mooy julli moom bu la fajul yaay seetaat sa bopp amoo leneen mooy médicament bi nga xam ne day defar ab jullit bu ko jullit bi dëkkee te defaruwul mooy jullit bi na seetaat ni muy jullee ak itam lan muy julli ci moom lan muy julli moo tax yooyu danay baax ñuy nafar di càmbar julli lan la def ci yow bi nga dalee julli ba léegi ndax mel nga ni yàlla bëgg ndax jikko yu suufe yi ñuy wax julli da koy dindi ci nit ndax mi ngi dañ ci yow ndànk par ndànk ndax jikko yu tedd yi ñu wax julli da koy def ci nit ndax yooyu mi ngi installé wu ci yow ndànk par ndànk ndax jegeñ gi muy jegeñal jaam bi yàlla ndax yaa ngi koy sentir ndànk par ndànk ndax nag balil insaanu ala nafsihi basira ku góorgóorlu ci sa wàllu yàlla xam nga ku sàggan tamit xam nga mooy nit bu nekkee ci ay caaxaan dana xam ne lii ma nekk ay caaxaan mu des nag dana ko bàyyi wala du ko bàyyi bu nekkee ci farata yi dana xam ne lii ma nekk farata la ndax dana ko jox gëdd ba ca war wala déet loolu ba léegi ci moom la des waaye ku góorgóorlu ci sa wàllu yàlla xam nga ku ci góorgóorlu wi itam xam nga kon daanaka nattukaay bi njëkk yowmal xiyaam yàlla jox na ko nit ki ba noppi te mooy xel mi koy xamal mu mën a peese ay jëfam ndax li ëpp ci li muy def safaan la wala li ëpp ci li muy def lu baax la loolu yëpp nag kenn ku ne ci ñun yàlla may na ko sañ-sañu ak xelu ak xam-xamu muy évaluer boppam di xool ndànk par ndànk yan la yaakaar ne moo baaxul ci moom mu dindi ko su la yàlla dimbaliwul nag doo ko gis barewul bu nit di gis sikkam moom ba tax mu war a corriger boppam danay am mais du ñépp am na ñu gëm ne ñoom nii ñu mel baax na nii la ko yàlla bëggee te yàlla xam na ne bëggewu ko noonu soo bëggee xam loolu naka ngay def da ngay xool jikko yi nga xam ne gërëmoo ko te boo gisee nit def ko nga gis ne baaxul nga jël kooku mu nekk sa seetu yow jëf yi nga gis ne jaaduwul nga gis ne bugguma rëy bugguma iñaan bugguma soxor bugguma ñàkk julli bugguma naan sàngara bu ko nit defee da ngay gis ne jëf ji jaaduwul nga natt sa bopp ndax yaa ngi def lool nattal sa bopp ndax rëy nga nattal sa bopp ndax iñaan nga nattal sa bopp ndax nay nga nattal sa bopp ndax soxor nga waaye comme yow nag da nga jàpp ne da nga jag da ngay xool ci nit rek boo ko gisee rek jàppal ne yow la jàppal ne yow la nga jéem a dem nag natti sa bopp ndax lii mi ngi ci man wala déet waaye ay circonstances ñoo koy wane ci yow nag day am lu xew rek ñu xam rëy nga wala rëyoo bu dara xewul doo ko xam mu am lu xew rek ñu xam nay nga wala nayoo mu am lu xew rek ñu xam da nga soxor wala soxor looloo tax ci àddina nga gis sunu borom di jékki saay rek créer ay crise
pour feeñalal ñenn yi yenn feebar yi nëbbu malheureusement duñ ko comprendre léeg-léeg waaye léeg-léeg yenn crise yi dafa am yu muy wane ndax bu nee tekk lépp dal lu bare duñ ko xam waaye am na yenn circonstance bu xewee rek nga door a yëg ne ndeke am na feebar yu am nga commencé di rectifier feebar yooyu nga njortu nekk na ci yow te dafa bokk bi ci ëpp solo julli waaye ci biir julli nga di ko def ni ko yàlla bëggee te mooy laab ga ak teewlu ga waaw mooy laab ga ak teewlu ga te yooyu bu mëtee insha allahu taala jullit bi ala kulli xaal day mel ni yàlla bëgg yàlla ñu ko yàlla defal bi jaay seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam